أكرم بربك أفادي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء. Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk ñuy topp ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen ziara di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Mahamadou Mountakha di ñaan suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko waaye di ziar bu baax tey ñaanal liggéeyaakonam bi di Serigne Amdi Khady Fall di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko mbokk yi comme di ngeen ko gisee rek depuis première safar ba léegi ñoo ngi ci waar wi di nekk ci mbale mi waaye démb xam ngeen ne ñoo ngoon fee nga xam ne mooy Baqiya bay nañ ko ba mu set waaye it ñu jotaan ndigal ci Serigne bi ne suba dañuy sekkar ñi canal yi loolu nag moo ñu indi fii nga xam ne mooy fii ci jumaa ji fii ci kër Serigne Saliou waaye ñu fekk fii njabootuk Cheikh Mortala ñoom it ñu ne ci liggéey bi it dégg ngeen gis ngeen image yi noonu ñu ngi noonu ci waar wi waaye it xam ngeen ni fii ñu taxaw mbokk yi mooy kër Serigne Saliou bërëb bi ñu tàbbi kees gi mooy fi nga xam ne fi la Serigne bi bindee téere boobu nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni di ci ñaan suñ borom ci dëkk bi lépp li nga xamante ni soxla woon na ko ci dëkk bi rek suñ borom defal ko lu bëree bëri loo xam ne sëñ bi ñaanoon na ko ci téere bi nga xam ne mooy Fawzayni suñ borom defal ko ko bant bi ci suñ ginnaaw gis ngeen garab gi noonu wax nañ ne fii la sëñ bi daan ne di taalif xasida gi fii bërëb la boo xam ne bërëb bu ziar la waaye bërëb bu ñaan la waaye bërëb la boo xamante ni tamit bërëb bu jar a bàyyi xel la nekk fii ci Touba kon mbokk yi ñu ngi leen koy gën a fàttaliwaat bu baax a baax bëri na bërëb yu nekk ci biir dëkk bi yoo xam ne jar na di tàbbi jar na di doxantu ngir tiyaaba yi fi nekk ak ngëneel yi fi nekk kon incha allah rabbi li la leen jëlee la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa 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 la ilaha illallah
بربك أفابي ليلا لخربي مع البلاء قضاء يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء